mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ñëw tey waxtaan ak yéen si lu am solo loo xam ne daanaka dana jëriñ képp koo xam ne yaa ngi fii di ma déglu ndax ñun dañuy jiital rek ne ay sénégalais lañ nga xam si ni suñu mbaax ak suñu cosaan lu si gën a bëri mag ñi dañ daan jëfandikoo lii ngeen di gis muy reen muy sunguf muy garab ak yeneen mbir yoo xam ne ni mi ngi si ndax foofu la jamono toll jamono dafa toll foo xam ne nit ñi dañuy daw di dem si tubaab bi wala di daw di dem si pharmacie wala nangam alors que lu si gën a bëri sax ay effets secondaires la leen di jox foofu damay waxee si côté feebar yi ak feebar bu mënti doon nag dama leen di dicté rek feebar bu mu mënti doon boo xam ne doomi aadama mi ngi koy dund wallahi la azim saafara bi mi ngi si te boutique bi ngeen di gis nag lu ñu ubbi la jamono yi ñu waxee yow mi ngi Kaolack waaye bëgg nañ nag fépp ci Sénégal incha allahu rabbi muy dem fa ñu am ko fa ay boutique bëgg nañ itam fépp ci àddina bi bu ñu ko yàlla may moyens yi incha allahu rabbi ñu yegg fépp dañuy commencer rek waaye bëgg nañ mu yegg fépp incha allah te itam di bëgg xam-xam yaatu di bëgg doomi aadama bu ne parfois nga gis garab wala nga gis benn reen wala nga gis dara sa kër wala sa koñ wala sa dëkk te xamoo ne lii mën na la lu ne bu dee si wàllu feebar la mën na ko faj bu dee si wàllu wërsëg la mën na la ko jox bu dee si wàllu kaaraange la mën na la ko jox bu dee si wàllu diggante bu neex wala bu rattax mën na la ko jox ak lu mu mënti doon si àddina lii mag ñi dañu ko bàyyee ñii dañ koy jàng ñii dañ koy dond dëgg la jàng dëgg la waaye boo boolee ñaar yëpp baax na même boo ko dondul itam dama nga dem uti ji xam-xam dama nga dem gëstu ji soo xamee nga jël denc soo demee nga bàyyi ko sa njaboot ndaxte yëpp luy jëriñ nit la yëpp tubaab bi moom la ñuy jël di ko yóbbaat seen dëkk di ko defaraat comme ni ñuy defee si or bi si jamaa bi ñoom dañuy ñëw affaire rek di jël di dem ba pare di ñu ko jaayaat te lépp a ngi fi te fajam moo gën a gaaw si zahir ak si baatin am na si yoo xam ne alxuraan lañ koy booleeg ndaxte dañ koy jàng am na si yoo xam ne si dañ ko booleeg dara jël jox la ko kon képp koo xam ne am nga soxla ak soxla bi nu mën a toll ak lu mu mënti doon nag laa la wax. jàppal ne incha allah rabbi mi ngi fi yàlla nag mayewul lépp ku ñu oo dis ñu soxlaam wax ñu li nga xam ne mën naa ne den la wax ne la incha allah si kàttanu yàlla mën na nekk te duñ la wax sax ne la mën nañ ko dëgg-dëgg ndaxte def mu sotti moom yàlla la neex waaye deneen la wax ne la si kàttanu yàlla incha allah rabbi danañ si jublu ndaxte duñ bàkku ne mën nañ lépp même bu la leeree na mën nga sax waxal ne mënuma ndax yàlla dafa bëgg nit ki wàccee boppam mu yëgal ko. kon ñun dañuy bëgg doomi aadama bi yenn saa yi sax ñu bari di ma wax ne ma loo tax doy faral di laaj wala nangam naa man leen nit yenn saa yi booy dem bay jëflante ak nit ki war nga see xool yàlla suñu borom nga xam ne yow li nga xam yàlla la ko xamal waaye bu si tiitaru bu si fëgg sa dënn bu si di fayee ko yenn fayee ko yi nga xam ne tey day mel ni yow mbir mi yaa ko yor fekk yàlla moo yor baatin bi kon nag tey bu ngeen gisee tey bu ñëw di waxtaan ak yéen si lii maa ngi leen di ñaan tam ngeen ñaanal ñu ngeen defa ñu ay ñaan bu baax ba nga xam ne lii métti na nag pour créer ko métti na waaye nag ngeen ñaanuñu yàlla rek bañ mën ko def fu ne si àddina bi dégg nga bu ñu ko mooy mayee fu ne si àddina fu ne si Sénégal dégg nga bu ko defee itam ñëpp mën see jotee képp ku am soxla rek képp kuñ ci mën a waxal tam ne la del ut nangam loolu tam danaa commencé di jël ay reen ay nangam lu nekk ma wax lii lay jëriñ lii boo ko defee boo ko booleeg lii lay nangam yooyu yëpp dinaa si ñëw dinaa créer benn chaîne boo xam ne uniquement pour loolu la benn chaîne boo xam ne si ni YouTube ak TikTok ak Facebook nga xam ne si ni si affaire yi rek faju olof yi ak mbiru mag ñi rek laa fay jàngalee incha allahu rabbi waaw kon nag yal nañu yàlla defal jàmm may ñu gudd fan ak wér ba képp koo xam ne am nga ittoo ko rek te soxla ko suñu numéro boobu mi ngi noonu di affiché ci écran bi bu nga ñu ooyee jotulee ñu ngeen bàyyi ñu message sur WhatsApp bi ndax dama leen wax ne lii nekkul ab affaire kii nu mu tuddati lu jëm si wàllu faju wala lu jëm si wàllu soxla nit bu nga ko nëbbu waxa sa soxla rek bu la nit ki waxee tontoo nag lu yenu maanaa di jëflante moom bu la tontu lu yenu maanaa nga xam naka ngay def ndaxte dañoo toll si jamono joo xam ne métti na doy na waar nit ñi ñu ngi dund façon jafe-jafe bu ne ki nga xam ne moo ëpp alal si àddina bi sax mu ngi dund ay jafe-jafe bu nekkut wér-gu-yaram dana nekk jafe-jafe si wàllu digganteem ak soxnaam wala waa këram wala mu nekk digganteem ak yoon wala nangam kon nit du tàggoo ak ay jafe-jafe nag noonu la yàlla bindee nit waaye lépp loo xam ne nit ki am na ko si ay jafe-jafe dégg nga ak lu mënti doon nag buñ si déggantee bu soobee yàlla yonent bi danañ si jëflante
dina si dimbalante ba nga xam ne nit kooku dina am lu mu bëgg si kàttanu yàlla. ndaxte xam-xam moom dañ koy paasante rek kii day xam-xam pare bàyyi ko keneen gën a àddina keneen jël ko mu continuer te dañuy nekk di dund te mënuñoo ñàkk di jëfandikoo yenn yi. waaw kon nag ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne yàlla fas yéenee faj sa ajo wala faj sa soxla wala faj sa feebar bañ digganteeg ñun incha allahu rabbi yal na ko yàlla mottale foofu. kon nag lii laa ne woon tey danaa ñëw waxtaan si ak yéen mi ngi noonu nag seen moomeel la suñu moomeel la ñu ñëpp ñoo ko bokk ku si nekk tam xam-xam boo si xam man ñu koo dolli itam ngeen dolli ñu ko ndaxte ñu ngi taataan ñun gëstu xam-xam daf ñuy neex bët bu set ñu ngi gëstu. kon tey lii laa leen indiloon yal na yàlla dafa ñu jàmm tawfeex ñu ñëpp ba suba jàmm ak si yeneen secret incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah.